jërë ngeen jëf mbokk yi dal leen ak jàmm ci seen canal Italiano wolof bànneex ak mbégte la ñuy àndal saa su nekk di séq ak yéen jotaay yu am solo yi tey ñu andi leen fonction yi nga xamante ne moom la verbe essere mën a am c'est-à-dire les fonctions que le verbe être peut avoir mais nag en langue italien maanaam fonction yi nga xamante ne verbe essere mën na koo taxawee bëri na mais nag fii dama leen andil yu yama yem rek mais nag mu nekk aussi yu am njariñ beneen bi ci topp aussi dama leen di expliquer en même temps aussi ngeen di gisaale écriture bi nag dama ko bind ci italien en même temps aussi mu bind ko ci wolof bu ko defee yéen ñi nga xamante ne da ngeen di jàng bu leen neexee ngeen jëlagum seen bic ak seen feuille incha allahu taala ngeen bindagum fonction yi nga xamante ne moom la verbe essere mën a am dinaa la ko expliquer ci wolof dinaa la ko expliquer ci français dinaa la ko expliquer ci italien mais nag base bi italien la mais wolof bi ak français bi dañ koy utiliser seulement pour permettre leen ngeen mën a comprendre li nga xamante ne moom la ñuy expliquer. bi nga xamante ne moom la ñuy njëkk a gis mooy essere a in li muy tekki mooy nga nekk bi nag mën na firi trovarsi in un luogo nga nekk ci makkaan in una particolare situazione nga nekk ci benn situation condizione nga nekk ci condition trovarsi in un luogo mooy nga nekk ci bërëb bu fekkee da nga nekk ci makkaan mën nga utiliser il verbo essere per esprimere che sei in un posto maanaam bu fekkee da nga nekk ci makkaan mën nga utiliser verbe essere ngir wax ne da nga nekk ci makkaan boobu. Esempio sono a casa degli amici maanaam maa ngi sama kër xarit yi foofu noonu sono laay utiliser muy verbe essere conjugué à la première personne du singulier mooy io français mooy je. Quindi ho detto sono a casa degli amici maa ngi sama kër xarit yi beneen bi ci topp mooy in una particolare situazione maanaam ngir wane ne da nga nekk ci situation mën nga utiliser verbe essere aussi pour wane ne da nga nekk ci situation exemple siamo tutti in pericolo c'est-à-dire ñun ñëpp ñu ngi ci fitna dans ce cas là li ma utiliser mooy pericolo dama utiliser verbe essere ngir wane ne dama nekk ci fitna. beneen bi ci topp mooy ci siamo messi in un bel casino dugg nañ ci njaaxum bu rëy foofu noonu dama utiliser il verbo essere per mostrare che sono oppure ci siamo messi in un casino maanaam j'ai utilisé le verbe être pour montrer que nous sommes dans une situation très délicate. beneen bi ci topp mooy condizione maanaam mën naa utiliser il verbo essere per esprimere che sono in una determinata condizione c'est-à-dire je peux utiliser le verbe être pour montrer que je suis dans une situation particulière par exemple fii situation bi ñu am mooy sono stanco di aiutarti dama sonn ci di la dimbale foofu noonu sama situation bi mooy coono bi nga xamante ni yëg naa ko ci di la dimbale. beneen bi ci topp te ñu mën cee utiliser il verbo essere mooy avere origine provenire loolu li muy tekki mooy bu fekkee da nga bëgg a wax yow ban askan nga bokk fan mooy sa cosaan fan nga jóge mën nga utiliser il verbo essere. Per esempio ti presento mia sorella si chiama Fatou è di Roma ma présente la sama rakk bu jigéen bi Fatou la tudd boo gisee fii bindal naa la ko è di Rome la dëkk foofu noonu damay utiliser il verbo essere pour wane ne Fatou Rome la dëkk c'est-à-dire fii nii è di Roma anam sax voilà gis nga è di Roma laa wax moom Rome la dëkk kon verbe essere laa utiliser ba tey mën nga wax aussi ba tey ci beneen exemple io sono sénégalese moi je suis un sénégalais boo gisee fii sono laa utiliser pour wane ne man sénégalais la muy verbe essere ba tey. beneen bi ci topp mooy avere una determinata qualità o disposizione mooy bu fekkee da nga bëgg a melal doomu aadama par exemple nga bëgg a wax man nan laa mel man dama ñuul man dama rafet dama élégant dama ñaaw dans ce cas là mën nga utiliser verbe essere par exemple mën nga ne mio padre è un uomo basso
capelli neri oppure ha i capelli neri ed è sempre sorridente mooy sama papa góor gu gàtt la karaw gi dafa ñuul te foo ko fekk dafay reetaan foofu noonu li ma utiliser mooy mio padre è fii nag da ngeen di bàyyi xel bu baax a baax parce que dafa am ñuy lire def différence entre e ak e ci niñ koy liiree bu fekkee da nga bëgg bu fekkee verbe essere bi la mooy boobu noonu da nga koy xëcc da nga naan mais bu fekkee nag congiunzione bi la da nga naan c'est-à-dire foofu noonu bi dañ ko utiliser ngir lëkkale maanaam ngir boole dara bu fekkee boobu la da nga naan mais bu fekkee verbe essere la ñu conjuguer ko à la troisième personne du singulier da nga naan ngeen bàyyi ci xel bu baax a baax beneen bi ci topp mooy avere una funzione avere una funzione li muy tekk mooy nga am fonction li muy tekk mooy nga am taxawaay maanaam looy yëngu wala looy liggéey par exemple fii dama la andil exemple ne la Marco è un insegnante di religione Marco è un insegnante di religione c'est-à-dire Marco est un enseignant de religion foofu noonu verbe essere laa utiliser pour wone Marco ban fonction la am io sono un pescatore léegi foofu noonu dama utiliser verbe essere pour wax ne Marco fonction bii la am te fonction boobu mooy pescatore bi nga xamante ne moom lay def pescatore li muy tekki ci wolof mooy nappkat beneen bi ci topp mooy essere costituito di una matiera maanaam bu fekkee da nga bëgg a wax par exemple naa la jox exemple lii ab mouchoir la maanaam bu fekkee mouchoir bi da nga bëgg a wax ban matière lañ ko defaree mën nga utiliser le verbe essere il verbo essere du moins que jox naa la benn exemple ma ne la questo tavolo è di marmo questo tavolo è di marmo c'est-à-dire table bi marmo lañ ko defaree foofu noonu verbe essere laa utiliser pour wane ban matière lañ defaree table bi beneen bi nga xamante ne moo ci topp aussi mooy l'armadio che ho acquistato al mercato è di legno di noce l'armadio che ho acquistato al mercato è di legno di noce c'est-à-dire l'armoire que j'ai acheté au marché c'est du bois de noce noce defuma xooluma traduction bi ci français mais bu ngeen xoolee ci image yi incha allah taala di ngeen ko comprendre bu soobee yàlla kon foofu noonu li ma utiliser mooy verbe essere ngir wone ban matière lañ defaree armoire bi beneen bi nga xamante ne moo ci topp nag dafa xaw a compliqué ci ñi nga xamante ne defuñu scola da ngeen di suivre bu baax a baax incha allah bu ko defee di ngeen comprendre fii dama la ne seguito da e da verbo all'infinito indica una necessità, una possibilità oppure una disponibilità. C'est-à-dire, fii boo xoolee ci exemple yi dama la ne c'è da fare un lavoro am na ab liggéey bu ñu war a def dama lay lire exemple yi bu ma pare soog di la expliquer c'è da bere per tutti naan am na fi pour ñëpp c'è da sapere che arrivi war nga xam ne dafay ñëw léegi fii nii boo xoolee c'è bi baatu da koo jiitu moo tax ma ne la seguito da bu fekkee baatu da koo jiitu et verbo all'infinito ak verbe bi nga xamante ne dafa nekk en l'infinitif muy verbe bere bi wala verbe sapere bi wala verbe fare bi indica una necessità dafa indiquer ab necessità li muy tekk mooy ab un bisogno c'est-à-dire un besoin una disponibilità li muy tekk mooy ab jàppandal ngeen baal ma diggante disponibilità ak necessità am na benn virgule bi fu war a nekk oppure una disponibilità mooy jàppandal una possibilità mooy loo xamante ne aussi mën na nekk dans ce cas là aussi mën nga utiliser il verbo essere fii boo xoolee dama la ne c'è da bere per tutti naan am na fi pour ñëpp c'è da sapere che arrivi war nañoo xam ne dafay ñëw kon cas bii nii dama utiliser il verbo essere pour expliquer la ko beneen bi ci topp mooy essere per cioè essere destinato maanaam bu fekkee da nga bëgg a moomale nit dara maanaam nga bëgg maa moomale mouchoir bii nii mën nga utiliser il verbo essere ngir def ko fii andi naa la exemple ma ne la è per me questo libro c'est-à-dire ndax livre bi may borom mi ngi nii ndax livre bi may borom dans ce cas là fii dama utiliser il verbo essere ngir moomale sama bopp dara cioè per destinare una cosa a me c'est-à-dire pour donner pour adresser une chose pour moi. Qua abbiamo prego, questa è
la tua cena. Prego, questa è la tua cena. C'est-à-dire am lii sa reer la foofu noonu dama la ne am maanaam dama la moomale dara moo tax mu utiliser e. patteggiare li muy tekki mooy négocier. Par exemple bu fekkee da nga nekk ci fii de boo xoolee exemple bi ma la jox mooy siamo tutti per la stessa squadra, ñun ñëpp ñoo bokk équipe. beneen bi ci topp mooy essere adatto a, loolu li muy tekki mooy yelloo mbir maanaam bu fekkee da nga bëgg a wax ne nit yelloo na mbir wala nit yelloowut mbir wala man ci sama bopp yelloo naa wala yelloowuma mbir mën nga utiliser il verbo essere. fii andi naa la exemple ne la questo lavoro non è per te, maanaam liggéey bii du pour yow, c'est-à-dire yelloowoo ko, c'est la même chose. fii andi naa la aussi présentation maanaam bu fekkee da ngay présenté wu wala ngay présenté nit aussi mën nga utiliser il verbo essere. Per esempio posso dire io sono Fallu, ho 50 anni, sono del Senegal. In questo caso ho detto io sono Fallu, maanaam dama ne io sono Fallu, man la Fallu. foofu noonu dama utiliser verbe essere ngir présenté wu. kon verbe essere bu fekkee da ngay présenté wu mën nga koo utiliser ne io sono nangam. beneen bi nga xamante ne moo ci topp mooy creatura, organismo, maanaam essere ci français sax des fois nga dégg ñu ne un être, c'est un être, c'est maanaam moom nit la. Con il verbo essere può essere usato per indicare oppure per dire un organismo oppure per indicare un organismo. maanaam verbe essere mën nga ko utiliser pour wax nit maanaam pour junj doomu aadama wala boog verbe essere mën na tekki doomu aadama. fii esempio è un essere piacevole, è un essere piacevole, maanaam nit ku neex a bëgg la. kon fii nii li ma utiliser mooy essere, è un essere. mënoon naa wax aussi è una persona oppure è un uomo oppure è una donna, mais fii dama utiliser è un essere. essere bi nag mën naa tekki góor mën naa tekki jigéen mais daal li muy tekki mooy nit maanaam koo xamante ne mbindeef la. beneen bi ci topp mooy l'intimità naturale di qualcuno, c'est-à-dire l'intimité naturelle de quelqu'un. L'intimité naturelle nag li muy tekki mën naa tekki un comportamento, c'est-à-dire un comportement wala nga ne jikko. fii boo xoolee exemple bi mu la wax dama ne non è facile conoscere una persona nel suo vero essere. Non è facile conoscere una persona nel suo vero essere. yombul nga xam nit ki dëgg-dëgg wala yombul nga xam nit ki jikkoom dëgg-dëgg. kon foofu noonu li mu utiliser mooy non è, maanaam è la utiliser ngir wone intimità naturale di una persona. beneen bi nga xamante ne moo ci toog mooy in usi impersonali indica il tempo e le condizioni climatiche. usi impersonali mooy usi boo xamante ne sujet bi c'est la troisième personne du singulier. maanaam li ci mel ni bu fekkee français day doon verbe pleuvoir bu fekkee juumuma. pleuvoir li muy tekki mooy baatu taw. léegi taw doo wax je pleure, tu pleures, il pleut, lui pleut, loolu kenn du ko wax mais da nga naan il pleut maanaam dina taw. kon loolu impersonnali la. léegi fii ma ne la in usi impersonnali mooy usi yi nga xamante ne sujet bi troisième personne du singulier la. troisième personne du singulier mooy lui wala lei. indica il tempo maanaam mën naa indiquer temps et les conditions climatiques mooy conditions climatiques yi aussi mën na ko exprimer. Esempio che ora è, dama la poser ban heure moo jot, che ora è. fii dama ne sono 2 ore che ti aspetto, ñaari waxtu mi ngi nii ma di la xaar. foofu verbo essere la utiliser pour exprimer il tempo. accadere, avere luogo. verbe essere mën nañ ko utiliser aussi pour wax benn xew-xew maanaam benn mbir mën nga ko pour nga exprimer benn mbir wala benn xew-xew aussi mën nga utiliser il verbo essere. Qui ci fu una battaglia. Qui ci fu una battaglia. fu nag boo xoolee fi verbe essere lu ñu conjugué ko al passato remoto. passato remoto damay def benn explication bu ndaw maanaam benn temps la boo xamante ne dafa weesu. te bi mu weesoo aussi maanaam doxatul bu fekkee da nga expliquer par exemple nga ne jamonoy maam jamonoy yonent bi jamonoy saxaaba dans ce cas là foofu li nga war a utiliser mooy il passato remoto parce que ñooñu moment bi ñu doon dund nañ ko te bi ñu ko dundee aussi jeex na
maanaam è un momento che è già passato e finito nel passato maanaam benn temps la boo xamante ne dafa passé te dafa jeex aussi loolu mooy passato remoto. dinañ ci ñëw vidéo intégrale incha allah pour expliquer leen lan mooy passato remoto. léegi fii dama ne na qui ci fu una battaglia fii am na benn xeex bu fi am fii dama utiliser verbe essere pour nettali benn xew-xew kon pour nga nettali benn xew-xew mën nga utiliser verbe essere. fii ma ne la a che ora sarà la lezione a che ora sarà la lezione leçon bi ban heure la fii dama lay laaj ban heure la leçon bi di xew kon li ma utiliser mooy il verbe essere. beneen bi ci topp mooy baal leen ma cancellare fii elimina va bene ingrandisco un po' aspetta scusatemi ho fatto un bel casino vabbè ci siamo ok léegi fii dama utiliser par exemple baal leen ma de tablette bi dafa xaw a yor jikkoy tukkulóor loolu moo tax bu yoroon jikkoy séeréer du doxale nii. arrivare li muy tekk mooy yegsi maanaam bu fekkee ne da nga bëgg a wax ne yegsi nga wala léegi ma yegsi mën nga utiliser aussi il verbe essere. exemple saremo a casa tra poco saremo a casa tra poco maanaam des na tuuti ñu yegg kër ga wala nga ne léegi ñu yegg kër ga kon foofu noonu dama utiliser il verbe essere pour wax ne léegi ma yegg. oppure misurare maanaam bu fekkee ne da ngay natt nag mën na doon natt yu bari mën nga natt guddaay mën nga natt aussi diisaay bu fekkee da ngay natt aussi mën nga utiliser il verbe essere. par exemple boo xoolee fii dama la ne il carne è 3 kg il carne è 3 kg maanaam ndawal li 3 kilo la foofu noonu e laa utiliser ngir wane poids bi nga xamante ne moo nekk fii nii muy la massa wala sax mën nga ne il peso bëgguma def physique nag balaa scientifique yi di ma corriger incha allah taala. beneen bi ci topp mooy costare li muy tekk maanaam mooy njëg bu fekkee da ngay wax njëg maanaam lan la dara di jar mën nga utiliser aussi il verbe essere. per esempio qua quanto è al chili fii dama la laaj ñaata la kilo bi di jar kon dans ce cas là aussi pour wax ay kilo mën nga utiliser il verbe essere. fii dama la ne espressioni particolari maanaam les expressions particulières dinañ ko gis léegi incha allahu taala. ci siamo arrivati alla metà al punto decisivo dama la jox exemple bu fekkee par exemple sa padrone di lavoro ti ha dato un compito da fare e hai fatto questo lavoro ma non l'hai finito e sei nel punto decisivo per finire il lavoro. In questo caso puoi dire oh padrone ci siamo maanaam bu fekkee sa patron daf la jox liggéey exemple laa la jox nag jox na la liggéey yaa ngi def liggéey bi pareegut mais daanaka léegi mu pare mën nga ko ne ci siamo maanaam daanaka rek ñi ngi ci waaw kon ci siamo baatu siamo bi verbe essere la ci siamo bi loolu su ma ko expliquer dafay gën a compliqué mais daal ci siamo li muy tekki mooy maanaam daanaka rek pare nañ kon bu ñu la joxee liggéey nga nekk ci padron bi ne la fu liggéey bi tool nga ne ko ci siamo daanaka pare nañ ok wala nga ne ci sono li muy tekki mooy ho capito c'est-à-dire j'ai compris. kon lii mooy li ñu leen indiloon tey ci verbe essere e le sue funzioni c'est-à-dire le verbe être et ses fonctions. document bi incha allah boo xoolee ci description bi bindal naa la ko fa mën nga ko jàng incha allahu taala. bu fekkee aussi da nga bëgg ku la defal ay cours italiano wolof c'est-à-dire ku la encadré ba ngay mën di wax italiano bi dañuy def ay corso italiano ci suuf dañ lay encadré di la jox ay leçons aussi jàppale la ba nga wax langue bi nga xamante ne mooy langue italien. mën nga rester aussi ci canal bi di seetaan yeneen vidéo yi nga xamante ne def naa ko ci italiano wolof bànneex ak mbégte la ñuy àndal saa su nekk di séq ak yéen jotaay bi
di am yaakaar ne lépp luñ fi def wala ñu wax ko fi dina leen amal njariñ kon ñu jox leen dig daje ba beneen yoon jërë ngeen jëf